والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعونك يا معين وبك نستعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen bal xaq di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko di ko ñaanal mboolem njabootu ko Cheikhul Xadim ak mboolem kilifa diine yépp di nuyu soxna maam say Mbakke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbakke Chouaïbou di ñaan yàlla sunu borom yàggal fi way juróom bu baax woowu Serigne Ahmad te wéral ko ba yi mu naal yépp ci liggéeyal ko way juróom bu baax woowu Serigne Chouaïbou màggale ko di sant soxna maam say di ko ndokkeel ci bis bi ak bokk yu baax yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yépp nuyu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi kenn ku ci nekk noo ngi lay nuyu noo ngi lay ziyaara noo ngi lay jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu yàggal leen te wéral leen ci sunu kanam. mu mel ni jataay bii dañu ko woote tànn ci ab tomb bu ñu bëgg ñu waxtaane ko te moo di nafar waxtaane waat fàttaliku dundu soxna jaaratullahi ma Mariama Bousso. kon bu fekkee ne soxna maam say dafa woote jigéen ñi wuy si mbokk yi ñëpp wuy si ñu tànn tomb bu ñuy waxtaane muy jëm ci dunduk soxna jaaratullahi ma Mariama Bousso te mu nekk dund bu fees boo xam ne nit mën na ca dolli koo digganteem ak boroomam, nit mën na ca dolli koo digganteem ak ay kilifaam, man caa dolli koo it sa diggante ak say mbokki dëkkandoo, nga mën caa dolli ko it ak sa bokk yi nga xam ne ñoom nga bokkal ab dëkk. ndax soxna Jaara ak dundam dafa gàtt ci zaahir waaye dafa fees dell, dafay dund koo xam ne dafa barkeel, ndax day dund koo xam ne dafa jeex takk ci yàlla borom bi subhanahu wa taala ci di ko jaamu, waaye it di liggéeyal sangam ba ko yàlla booleeloon muy Serigne Mbacké Mor Anta Sali. muy soxna soo xam ne nag ku ne xam na ne histoire wala l'islam yàgg naa am ay jigéen ñu baax ñu jàmbaare ñu ràññee, waaye mën nañ ñoo sori, waaye soxna Jaara nag dafa boole donnu jigéen ñooñe yépp ci seeni jikko ak seeni melokaan ba noppi jege ñu. ku ne xam na ne lislaam dafa jox dayoo jox solo jigéen, ndax jëkk lislaam di ñëw dafa amuloon boobu wàccuwaay. bi lislaam ñëwagul dañuy bëcc ngeel jigéen di ko doyadal di ko suufee, du ñu ne di ko xañ ay xaq, waaye sax dañu ko séddul benn xaq. nga xam ne bu jëkk ñi am jigéen lañ ñi jàpp mooy gas ko suul, walla nga bañ koo dundal bañ koo toppatoo. nga xam ne alxuraan daf ñuy nettali ne bu jëkk
koo ci bégale na sa soxna am na gone waaye jigéen la day mer ñëggal kanamam ngir bañ a dégg lool. ida busira ahaduhum bil unsa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. kon day mel ni bëgguñu woon a dégg baatu am doom ju jigéen. al yatawaara min al xawmi min suu'i ma bushira bi. kon lu ci nekk ba ca ala saa ama yaxkamuun li muy tegtale rek mooy doyee dal goo xam ne lañ ko daan def jigéen ba tax bu juddoo ñoom dañu ko daan gas suul. bi lislaam ñëwee la yëkkati tooñ bu rëy googu ñu tegoon ci kaw jigéen teggi borom bi subhaanahu wa taala xam le ne yéen nit ñi kat man ma bind góor bind jigéen, dama leen a def ci ay góor sàkk ci yéen aw jigéen, def leen ay peuple, def leen ay famille ngir ngeen xamante. waaye ki gën ci yéen nag mooy ki gën a ragal yàlla. yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaa'ila li taarrafu inna akramakum inda allahi atqaakum. bi lislaam ñëwee it dafa saxal ne ku jëf lu baax moo xam muy góor wala muy jigéen, fekk bi nga koy jëf ngay aji gëm, dana la dundal dund gu teey te dana la fay ca la gën a rafet ca la nga doon jëf. loolu moom it moo tàmbalee ci man amila saalihan min dakarin aw unsa ba jeexale wala najzi ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun. kon mu mel ni l'islam moom moo jox dayoo, moo jox wàccuwaay jigéen, teggi tooñ googu nga xam ne dañ ko daan teg. jigéen it am ci ay ndam yu rëy, ndax sayyidatuna Xadiija mooy jigéen, mooy ki jëkk a tabbi ci l'islam, nekkoon soxna su am solo sam maana. gis nga ne la muy bari alal ak la mu doon mag yonent bi alayhi salaatu salaam lépp jël na dundam alalam jox ko yonent bi salaatu salaam ba yàlla fayee ko juróom-ñaari bant yi yonent bi am, juróom-benn yépp mooy seen way jur moom sayyidatuna Xadiija. waaye gis ngeen ne sayyidatuna Aïcha bintu Abi Bakrin ci néegam la yonent bi alayhi salaatu salaam génne adduna. kon jigéen doy na ci rek moo jëkk moo ci mujj ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci taxawaay. jigéen ñooña nag ak ña leen jiitu woon, soxna su sell si di soxna jaaratullahi bi mu ñëwee da leen a doon. yaa doon na Aïsatu, yaa doon na Fatima, yaa doon na Maryama maam jaaratullah. dafa doon sayyidatuna Aïcha, doon Maryama mi nga xam ne sayyidatuna Maryama mi nga xam ne moom lañ ko tuddee te muy way juru sayyiduna Isa, waaye doon Fatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. doon it Asiya soxna su baax la woon, soo xam ne moo nekkoon soxna Firawna, waaye li borom këram di saggan teewul mu nekk soxna su baax. moom la soxna Jaara doon ñu baax ñoom. mu dund gu gàtt nag, dund gi mooy fanweeri at ak ñett la dund ci àdduna. 1833 la feeñ jamono ca Mbusoobe ca Jolof, waaye it 1866 la génn àdduna ca Poroxaan ca Saalum. boo seetloo diggante boobu kon ci fanweeri at ak ñett képp lay tënku. waaye fanweeri at ak ñett yooyu nag la ko ci waroon ci taxawaay ci digganteem ak borom bi subhaanahu wa taala def na. lu ko waroon ci digganteem ak Serigne Mbakke Mor Anta Sali def na ko. lu ko waroon ci digganteem ak i dëkkandoom def na ko. waaye it ak njabootam ci teer leen a joxañ ci yoonu tërbiya woo xam ne xamal na leen gaa yu baax yi lan moo nekkoon seen taxawaay ak lan moo nekkoon seen yitte. loolu boo delloo ci wax yi a Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké Xaadimu Rasul
ci téere boobu di Minanul Baaqil Qadiim Sëriñ Bachir daf ca portale dëgg-dëgg soxna jaara ci aw meloon mu ne soxna jaara da nekkoon na jigéen joo xam ne saaliha la mooy jigéen ju set ju sell te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na almaratu saaliha xayrun min alfu rajulin xayru saalih yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jenn jigéen ju baax moo gën junni góor yu saggal waaye moom nee na soxna jaara saaliha la woon mooy ku set la woon ku sell la woon sellu biir waaye ku selloon la it sellu biti waaye ku fegu la woon ku sàmm la woon kook diine la woon Sëriñ Bachiru wax ne ku jébbaloon yàlla boroomam léppam la ku taxawoon ci wartee fi diineem la digganteem ak boroomam waaye digganteem ak sangam ba ko yàlla boole loolu Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali mu ne waaye nag ba mu defee noonu yi da ca boole woon wa kaanat turabbi awlaadaha ala almuruati wa tahaarati wa diin daf daan yar ak njabootam moom soxna jaara ci mbañum rus ak diine ak làpp daf leen daan yar ci mbañum rus ak diine ak làpp mu ne waaye da ca boole woon nag di leen nettali ni gaañu baax ñi daan dunde wa kasiran ma taxki alayhim hikayat salihin wa taqulu lahum min da'bi salihin qiyaamu layl Sëriñ Bachiru nee na Sëriñ soxna Jaaratullaahi ma Mariama Bousso daf daan nettali ak njabootam di waxtaan ak ñoom di leen wax ne gaa yu baax ya de lañ leen doon nawee la nekkoon seen i jikko la nekkoon seen i màndarga mooy taxaw guddi di naafila loolu Sëriñ Tuubaa da koo teeloon a dégg lool ba tax bu guddi masaa jot booba dalagul jàng ci zahir waaye day taxaw di ba fajar nga xam ne loolu kon wane na ne jëmmi soxna si participer na bu baax ci njëlbeenu sëriñ bi ci yoonu tërbiye ci ab taxawaay moo tax mu daan wax ne gaa yu baax yi day seeni jikko mooy taxaw guddi di naafila moo tax soxna si teeloon a dégg loolu lool waaye mu nekkoon koo xam ne am na borom xam-xam bu bind ak dundam nettali jikko yu rafet yu sell yi nga xam ne moom la yàlla def ci soxna jaara mu ne soxna jaara di am na màndarga yoo xam ne nëbbuwul laha al alaamatu la yaxfa ala ahadin sawmun salaatun du'aun suma istighfaara mu ne soxna jaara ay jikko yu sell yu baax moo nekkoon ci moom yoo xam ne màndarga la yooyu yu ràññiku la nëbbuwul mu ne la di ay jikkoo mooy mën a julli soxna su mënoon a julli la moom soxna jaara waaye it ku mënoon a woor la ku mënoon a ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala la waaye ku mënoon a jéggalu la mu ne daf daan saxoo julli di taqoo koor waaye di jéggalu yàlla te di ko ñaan mu ne bokk na ci jikko yi nga xam ne soxna jaara jikkoo woon na ko mu ne sabrun xayaaun wa axlaaqun muhazabatun taybul kalaam wa ma bil qawli miksaara mu ne ku mënoon a muñ la te ku ne xam na ne muñ lu am solo la rawatina ci jigéen Sëriñ Tuubaa ba muy dénk soxna Penda Diop la mu ko jëkk a dénk mooy alayka bi sabri wa taqwa rabbi maa ngi lay dénk na nga muñ kon muñ mooy li ëpp solo te soxna Jaara bu mënoon a muñ la muñ ci am ba doo bew bañ a bew waaye muñ ci tawat wala ñàkk mooy muñ ci musiba rek mu la dal waaye muñ ci topp yàlla borom bi subhanahu wa taala moo tax soxna Jaara nekkoon ku mën a muñ mu ne nag waaye boole woon na ca nag xayaa te moo di kersa ku amoon kersa la moom soxna Jaara
ku bari woon kersa la te dañuy wax ne daanaka kersa mooy ñetteelu xaaju diine bu nu xaajoon diine ñetti xaaj benn xaaj ba mooy kersa ñu ne bokk na ci jikko ju rafet am kersa moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne inna mimma adraka min kalaami nubuwati l ula fa ida lam tasbaxi fasna ma chita boo amul kersa defal lu la neex soxna si kon ku bari woon kersa la waaye nag wa axlaaqul muhadaba am jikko yu yaru yu baax jikko yu sell moo nekkoon ci soxna Jaara loolu Serigne Moussa Ka di wax ne rafet jikko man boppam di togg lu doy du sakk xajja ki seen maam Jaaratullah ni mu meloon ci ab taar noonu la meloon ci jikko ju rafet moo tax mu ne jikko yu rafet la làmboo woon waaye taybul kalaami nag mu ne ku teeyoon ay wax la moom soxna Jaara kàddoom daawul yëkkatiku ku dal ay wax la waaye wa ma bil xawli miktaara mooy bariwuloon ay wax soxna Jaara te borom xam-xam yi dañuy wax ne wa qalla ma naja mikdaar néew na borom wax ju bari ju mucc soxna Jaara nag nee na dafa néewoon ay wax kon bi mu boolee muñ boole ca kersa boole ca jikko yu rafet da caa boole woon kaddu yu teey moom soxna Jaara bokk na ci melokaan yi tegginam yooyu dañuy wax ne bu ma saa génne ci buntam bu séenee sëriñ Mbakke Mor Anta Sali muy ñëw day sukkubati wóomam ba sëriñ Mbakke Mor Anta Sali jàll mu door a jóg loolu jikkoy soxna Jaara la woon mu ne bokk na ci jikko yi ko yàlla jagle lool mooy talaazumul bayti xawfan la bari'aha bi taatin wa ibadatin wa adkaara soxna Jaara daawul nekk ci garam place danaan taxaw ci néegam danaan taxaw néegam waaye bu nekkee ci néegam nag lan la fa daan nekkee bi adkaarin wa ibadat te moo di tudd yàlla jàngal quran def ay askar ak jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala kon bu nekkee ci biir néegam it nekkewul ci néegam rek toog waaye ci biir néeg ba ma nga fay nekk di jaamu yàlla bari waa na jigéen ñooñ tey mën nañoo nekk seen biir néeg wax ne demuñu dikkuñu waaye nag seen portable moom groupe yëpp lañ bokk ñi ngi seen biir néeg waaye ñi ngi lijjanti nag ku ne ca loo ne lu mu sol nu mu dëkkee nu mu defaroo luñ ko defal lu ci nekk yaa ngi sa biir néeg waaye yaa ngi ci biti soxna si nag moom lam doon nekk ci néegam mooy bi ibadatin wa aswar ndax taxoo gi néegam ragal yàlla taxoon bokk na ci melokaan yooyu soxna Jaara meloon mu ne alaylu qaimatu wal yawmu saimu turaqibu rabbu ijlalan wa ifkara bëccëg yi da ko daan woor guddi yi mu naan ko taxaw di naafila ngir di fuglu yàlla borom bi subhanahu wa taala bokk na ci melokaan yooyu soxna Jaara meloon tam andi ko ci xasida gi mu ne tu'ti wa tut'imu miskinan wa sa'ila tuwassiru rahma ixfaan wa izhara soxna Jaara ku mënoon a joxe la ku tabe mu ne daf daan joxe alal waaye di leel way ñàkk yi nga xam ne ku mënoon a joxe aw ñam la ci way ñàkk yi di jokk ak bokk ci lu nëbbu ak ci lu feeñ gis ngeen ne rafetalam googu ak jëfam ju mat jooju dégg nga ni ko Cheikh Moussa Ka radiyallahu taala anhu waaye ci mbiram moomee kon nekkoon na koo xam ne ku daan jokk ak bokk la gis nga ci dañuy wax ne mook soxna Anta Njaay way juru maam Cheikh Anta Gaawaan Cheikh Sidil Muxtaar soxna Jaara daana rabbulu ay sér yi dënk bu génnee bu koy joxe ku mu ko jox danaan la soxna Anta Njaay la ko jox te soxna Anta Njaay sax du ko yëg waaye bu soxna Anta génnee ku dajeeg moom boo ne ko Mbakke yére ya rafet na mu ne loolu Mariama Buso te gis nga ne nit faaw mu fonk dëkkanum si Abi Hurayra nee na dañoo ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ko inna fulanata kanat tasuumu nahaar wa taqumu layl wa tuudi jiranaha bi lisaniha qala annabi la xayra fiha wa hiya fi naar sallallahu alayhi wa sallam
saxaaba yi dañoo ñëw na ko waaw am na soxna su baax de su nekk fee soo xam ne guddi yépp da koy naafila bëccëg yépp da koy woor waaye làmmiñ waa ñaaw day lor ay dëkkandoom ci làmmiñu ñaaw wa yonent bi ne leen moom de lam doon jëf dara baaxu ci amutu yiw ma nga sawara kon gis nga ne jëf ji wax ju ñaaw ji ak lor ay dëkkandoom moo ko yàq soxna Jaara nag daawul ŋaññee du boddee du xas ci lan la nekkoon day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam ak topp yàlla bu wér maam Jaaratullah sëriñ Bachir it andiwaat ci manduk soxna si ak bari suturaam sëriñ Bachir nee na bu sëñ bi masànne ci ginnaawam nga xam ne day ànd ak moom mu teg ko ci ginnaawam nee na bu sóobee mbedd wala mu jub mbedd moo xam ne day dégg ay mbóorontu ay caaxaan di fa am nee na infaala infaalan shadida nee na sëñ bi ci boppam day baj ci ginnaaw soxna si ban jàpp ne dana gaañu nga xam ne faw ñu teg gi mbedd ma ba déggatul yëngu ba ñuy yëngu tam jëm ci caaxaan mu door a dal te taxul soxna si di nett nii loolu sëriñ Bachir indi na ne sëñ bi bi mu wàccee ci li ñuy tudde mbootu mësta tëdd ci lalu soxna Jaara xam ngeen ne ku ñuy tudde parental ci at yu néew te bu guddee doo tëdd ci sa lalu boy jur waaye yaa ngay dem ca jullikaay ba waaye soxna si nag tëj secret boobu ak mbóot yooyu denc bokk na ci jikko yooyu boo demee ci waxi maam Samba Jaara Mbay maam Samba Jaara nee na soxna Jaara day bokkoon na ci ay jikkoom mooy topp yàlla borom bi subhaanahu wa taala di ko jaamu waaye nekkoon ku mën a dund nag ak aw mag dundinu rafet nee na bu jamonoy sedd masaa ñëw wala jamonoy tàngoor bu mu ca doon nee na bu masaa sedd soxna Jaara day wut mat jox ko mag ñi ñuy jaaru mu jël ñam yu neex di leen jox bu jamonoy tàngoor ñëwee mu wut ay wupp di leen jox ba noppi jox leen ndox yu set mu ne képp koo xam ne mas na xiif baa nga mar boo ñëwee ci soxna Jaara nee na da nga fay fekk ndox mu doy fekk fa xéewal nga naan ba mandi lekk ba rek bokk na ci noonu mu nekkee woon ak sëñ Mbakke Mor Anta Sali xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida sallat al mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataat zawjaha tadxulu min ay baabin shaa'at min abwaabil janna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu wooree weeru kooram julli waxtu yu juróomam sàmm péyam sàmm boppam topp boroom këram bu ëllëgee dañ koy wax xoolal ci bunti àjjana ji bu la neex nga tàbbi ci kon gis nga ne soxna si li muy jaamu yàlla da caa boole nag jaare ci topp ndigalul sëñ Mbakke Mor Anta Sali moo tax sëñ Moussa ko xam ne day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam ak topp yàlla bu wér maam Jaaratullah looloo taxoon ñu lay nettali ne soxna Jaara ci dégg ndigal boo demee fii ci xuru Mbakke dañuy wax ne téye na fi aw sakket nga xam ne sëriñ Mbakke Mor Anta Sali day jubbanti sakket wi téyeloo ko soxna si di wut ak takkuun soxna Jaara téye ko xiin wi saq sëñ Mbakke Mor fatu jàpp ne soxna si dem na néegam te soxna Jaara déggul sëñ Mbakke Mor na ko bàyyil sakket soxna Jaara téye sakket wi yàlla si di taw ci kawam ngelaw li di ko booleeg sakket wi ba njël sëñ Mbakke Mor di génn ci néegam jëm ci waaj ngir jëm ci jàkka ji seen ko muy ñuul mu ne kii kan la mu ne ko man la Mariama Bousso mu ne ko loo fiy def mu ne ko Mbakke yaa ne ma woon jàppal te néewoo ma bàyyi yaa ma téye la woon sakket wi te néewaloo ma bàyyi dañuy wax ne bis boobu sëñ Mbakke Mor Anta Sali dafa dugg néegam wax ne ndax soxna si ni ma déggal naa ne yàlla sama borom loolu kon jikko la ju rafet bokk na ci melokaan yooyu mu amee woon nga xam ne bañ a jàmbat fii ñu ko denc ci Poroxaan keroog bi ñu ko dencee sëñ Mbakke Mor Anta Sali dafa teg loxo ci bàmmeel bi
ne giñ naa ci yàlla fii alxuraan lañ fi denc ndax alxuraan la doon dund alxuraan la daan dox alxuraan la daan jëf doonoon ku mënoon a muñ moom soxna Jaara dañuy wax ne bu masaa roote ci teen bi jëm ci kër gi dongo yi dañ koy njoolu ba ndox mi jeex waaye du tax mu jàmbat day root dongo yi di naan ba noppi mu door a jublu ci la muy def loolu yaatu jikko ak melokaan moo ko may waaye waykat bii di sëñ Moussa Ka wax jii dane rafet jikko soxna Jaara ni mel ci ab taar noonu la jikko ji mel léegi-léegi nga gis jigéen ju rafet macha allah waaye jikko ja ñaaw waaye soxna Jaara nag moom daa boole rafet jikko léegi la nga gis it nit ku xaw a mel ni man ci ñaaw waaye am jikko ju baax waaye léegi la nga gis ku boole ñaar ni mu ne rafet jikko man boppam di togg lu doy léegi-léegi nga gis koo xam ne ñaaw jikko ngott du togg lu doy nii lii amee xam ku ne ci àdduna bi am na jigéen ñoo xam ne ñu ngott lañ duñ togg lu doy ba noppi ñu ñaaw seen la wax ci lam doon def moom soxna Jaara gis nga lii ma la nett léegi ci soxna Anta Njaay koo xam ne da ngay dem def di ca teg te du ko yëg moom bu génnee rek ñi ko koy nettali mooy nit ñee naan ko sa yére yi rafet ne mën a soxna Jaara te am na ñoo xam ne seen wujju la ñuy bañ a teg bët la ñuy nettali koo xam ne dafa romb ci ay armeel jigéen ju romb ci ay armeel ànd ak ay moroomi jigéenam ba yàgg mu jékki-jékki ci putu armeel yi daal dumóoyu ñim àndal na ko subhanallah ma yow ay armeel loo ciy dumóoy yoo ko ci putu mu ne sama wujjo fi nekk di soof ba dee de wujjoo moom dee na ba ne ci armeel yi waaye mënu koo supporter bi mu rombee ci armeel yi da yemul ci cëppatu ko waaye dana soof ba dee kon gis nga ne kii muuru aji faatu ci ay armeel kon mënta supporter soxna si nag moom danaan moo tax waykat bi kon suñu sax na jigéen ñi war nañu laa roy di xañ sa mbóor ci lu wér maanaam niñ ko bëggee soxna Jaara noonu lañ ko war di royee moo tax waykat bi ne tilka safiyat ardallahu sunaataha dunya wa uxra bi ihlaanu israel soxna si yàlla gërëm na ko adduna gërëm na ko àllaaxira defe naa ñi ëpp ay turandoo soxna Jaara jigéen ju tolloog moom i turandoo moom amul soxna Jaara waaye tey boo demee ca Poroxaan ñaata maam Jaara ñooy wattu alxuraan nga xam ne tey moom mooy bajjan bi nga xam ne jël na ay turandoom di leen jàngal alxuraan ñuy mokkal nga xam ne ay téeméeri maam Jaara yoo xam ne dañuy génn ci daara yi alxuraan mu ne kon yàlla gërëm na ay jëfam adduna gërëm na ko àllaaxira daal na ko nag biki sana wa rida wal faqri tabshiratan xad xaada ibnuki maalam yëfi abraar yow de yaa sañ a bap yaa sañ a damu gàcce ngalaama yàlla jox na la doom joo xam ne lim am ñu baax ñépp a ngi koy wut waaye amul xad xaada ibnuki maalam yëfi abraar te loolu Sëñ Tuubaa waxal na ko boppam ana la nii maa waddahul abraar wala setan hu li jihatil ashrar Sëñ Tuubaa nee na mboolem ñu baax ñi li ñuy wut yàlla jox na ma ko man Sëriñ Tuubaa kon loolu boo ko doon seet rek ci biir ilay yaqadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin da nga ko ci fekk mooy kon jëmmi soxna ci boppam xam ngeen ne soxna si it li muy gàtt aw fan ci zahir ni ma ko waxee woon mooy fanweeri at ak ñett noonu la rafetala digganteem ak ki dëkkandoo ku ñuy wax Muaaz ibnul Jabal ab saxaabi yi la dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ko faxbirnii an yawma yunfaqu fi suwar waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dooma nett li bis bi yàlla di wol buftu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jooy ba rongoñ yi fees dell ci ab dënnam mu ne ko yaa Muaaz qad sa'altani an amrin azim tuhsharu ummati yawma alqiyama isna asara sanafa yow Muaaz laaj nga ma lu doy waar xanaa xamoo ne sama xeet yu ëllëg yawmal qiyaama dañ leen di séddale fukki cër ak ñaar na ko am na ñoo xam ne buñ dekkee ba jëm ca pangoo duñ ami tànk duñ ami loxo dañuy dadlu fa naada munaadi min qibal rahman haulaai alladina yuduuna aljiran hada jasaahum masirum naar kaddu ngay wax danaan ñooñu de mooy ñi daan lor seeni dëkkandoo loolu mooy seenu pay te seenu mujj mooy sawara ku ne gis na soxna Jaaratullahi ma Mariama Bousso ni mu rafetale woon ci digganteem ak ay dëkkandoo gis nga ne nim daan teel a jóge nga xam ne mooy jëkk a buub ba noppi mooy jëkk a nuyoo loolu lépp
jikko ju rafet la yoo xam ne soxna jaaratullahi Mariama Bousso amee woon na ko ba tey jii bu ñu tuddee jigéen ñu baax ñi ci àdduna ñépp dañuy delluwaat ci soxna jaara jël ko teg ko comme mu nekk royuwaay nekk delluwaay doy na ci rek dàkkantalam ndax soxna Mariam la tudd waaye tey soxna jaaratullahi lañ koy wax loolu li muy tegtale mooy jigéen ji dëkkaale ak boromam kaamilu alxuraan bi moo nekkoon wérdam day topp ndigal di jaamu yàlla mënoon a jàngale waaye bari woon sutura bari woon war loolu nag jigéen yi àdduna war nañ caa roy gis nga Serigne Touba ba muy dénk soxna Penda Diop dane ko maa ngi lay dénk ragal yàlla maa ngi lay dénk muñ ci lu nëbbu ak ci lu feeñ maa ngi lay dénk nëbbu maa ngi lay dénk na nga moytandiku wax lu dul dëgg ak rambaaj ak jëw na nga moytandiku bañante na nga moytandiku ndégg delu waaye bul xool lépp loo xam ne ak daganam wóoru la bu ko xool waaye it bul sàkku ngërëmul yàlla te jaare woo ko it sàkku su ngërëmul borom kër ba nga xam ne aji ko ragal yàlla lay doon ndax bu borom kër gërëmee yàlla gërëm bu fekkee ne nag borom kër gërëmut yàlla du gërëm kon day mel ni jëmmi jigéen war naa am yitte jëm ci topp borom kër lu mu mën di nekk lu mu mën di yëngu na ca boole di toppatoo borom kër jigéen sayyidatuna Fatima doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis muy wax ak sayyiduna Ali yu borom këram ba juum rek wax ko baat boo xam ne dafa metti sayyiduna Ali waaye li muy doon doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da doon raam di raam juróom-ñaar fukki yoon di jéggalu sayyiduna Ali sayyiduna Ali jéggal ko muy jooy ba kanam gi newi bi mu xëyee ñëw ci baayam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ne ko lu la doon jooyloo yow sa kanam gi lim ñëggee lu ko waral mu ne ko biig dama doon fo ak Aliyu sama borom kër juum wax ko baat boo xam ne metti na ko jéggalu naa ko juróom-ñaar fukki yoon nag waaye damaa xamul jéggal na ma wala jéggalu ma yonent bi ne ko maa ngi giñ ci yàlla mi ma yónni ma di yonent boo faatu woon te sa borom kër boobu di Aliyu jéggalu la du ma la jullee man rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xoola boobu bàyyi waaye xoolal soxna si defe naa ku sa soxna di jéggalu juróom-ñaar fukki yoon bariwul bu ne la ñi ci tane buñ la defee loola naqari mën nañ laa tudd turu neex wooye la ko sang bi ñenn ñi wax sang bi sax ñu néew la yaaram bi ku baax ñenn ñi ñoom dañ lay tuutal na la bébé kon gone nga dañ laa war a nax loolu lañ lay wax waaye ñaari yoon lañ la koy wax de boo dëgëree bopp ñu ne la yaa xam yow la rek yaay mujj sax yow góor gi di ko neexal yaay dem ba egg fa ngay liggéeyee door a woote naan ko xam nga bëgguma laa jàppal dara ndax bëgg nga boo wàccee am jàmm waaye xoolu juróom-ñaar fukki yoon ngay raamal sa borom kër ca la ko yonent bi waxee na ko xanaa xamoo jigéen buy fóotal borom këram doqoom ndox gu wadd ci suuf dañ ko koy tabaxal kër ci àjjana boo demee ci wasiyat bi suwaan sëñ Moussa Ka da caa tagg loo xam ne mi ngi jóge ci duratu nasihin yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen jigéen ju dem tagguwul borom këram yàlla du ko gërëm loolu la sëñ Moussa Ka way jigéen ju dem te tagguwul borom këram lu mu jaamu yàlla du ko gërëm moom merloo sa borom kër ci kaddu wax ba mu mer feeg mer ma séexut maanaam feeg mer mi jeexut juróom-ñaar fukki at la yàlla mabbu sa jëf jigéen ju mer loob sëriñam ci làmmiñam feeg mer ma séexut yàlla mabbu nay jëfam diiru juróom-ñaar fukki at lu mu jaamu yàlla du nungu loola dee ko raam loolu la sëriñ Moussa radiyallahu taala anhu wax ca wasiyat bi suwaan kon jigéen ñi am nañ ay royteef am nañ ay delluwaay te moo di soxna jaaratullahi maam Mariama Bousso ku am ku mel ni soxna jaara nag ci ak dund ak doxin war nga caa jaar ci roy ko dégg ngeen bu ñuy daan nettali soxna Mariama Jaxate way jur Cheikh Abdou Lahad ak Serigne Chouaïb bi mi nga xam ne mooy maam yi soxna si woote maam say mi woote bis bi dañuy wax ne soxna Mariama Jaxate bu masaa ñëw ci sëñ Tuubaa bu ko siyaaree buy dellu du dox di wane ginnaaw maanaam day maasale tànk yi di doxee ginnaaw ba génn kees moom soxna Mariama Jaxate loolu kon gis nga ne jikko ju mat la bokk na ca it
tey jii li ko tax a dem mooy joxe bakkanam ci yoonu murit nii ko soxna Aminata Lo defee way juru Cheikh Moustapha al Karim noonu la soxna Mariama Jaxate way juru Serigne Souhaïbou ak Cheikh Abdou Lahad noonu la def joxe addunam nga xam ne keroog bi mu génnee adduna sëñ Touba dane lañ ko yóbbu ca tànki soxna Aminata Lo ndax noo bokk mbir waaye innaha fi maqadi sidqin ila malikin muqtadir pas-pas boobu moo ko mayoon Serigne Touba waxoon na ne soxna Mariama Jaxate day bu nekkoon ca kër sàmm bay te mel nii faw mu jur luñ dégg kon gis nga ne nii sëñ Abdou Lahad mel Serigne Souhaïbou bu mel ni sëñ Abdou Lahad sëñ Touba nee na bu fekkoon ne soxna si daan nekk feneen ni te mel nii faw mu am luñ dégg kon mooy jëf joo xam ne da ko doon taxawee ci keppaaru Serigne Touba ci ay jëf ak taxawaay bu rëy bu ràññ ba yàlla tey may ko jantam yu ràññi kuy Cheikh Abdou Lahad Mbacké nga xam ne booy wax jàmbaar booy wax fit booy wax yitte booy wax doom jëm ci Serigne Touba doy na nga tudd Cheikh Abdou Lahad waaye tey boo doon tudd weeru koor di tudd alquran da ngay dellu ci Serigne Souhaïbou Mbacké mi nga xam ne tey léppam alquran la boo demee aw turam da nga koy fekk ci alquran boo demee ab dëkkam fi mu dëkkee da nga koy fekk ci alquran bis bi mu génn adduna da nga koy fekk ci alquran weer bi mu gane jamono da nga koy fekk ci alquran weer bi mu génn adduna da nga koy fekk ci alquran lépp Serigne Souhaïbou alquran la wa ilaa Madyana axaahum Shuayban kon Souhaïbou ñëw na waaye Madyana ñëw na yawmal jumaa la feeñ ñëw na zahru ramadan lazi unzila fihi alquran ci la feeñ muy weer ci la génn it adduna kon lépp Serigne Souhaïbou génnul alquranul karim nga xam ne doon na doy kon ci jëfi nit ku baax pay gi yàlla fayee Serigne Souhaïbou Mbacké nga xam ne njabootu Serigne Touba gi yëpp doyloo woon nañ ko ci tàggat seen njaboot ak yar leen kon gis nga ne jeexinte lu baax du fi jóg ci jamono bu nekk ci jëf ju baax yoo xam ne nit dana ko jëf doxee ko ba yàlla fay ko melokaan yu mat yoo xam ne yu dajalay doon ci bëgg sëñ bi waaye wormal sëñ bi noonu tey nga xam ne doy na ci njariñ lu yàlla dénk ci Serigne Souhaïbou bu yamoon ci xuratul ayn rek doy na sëkk defe naa diggante léemu jéggulu ay bakkaar salaatu ala nabi ba ci nawafil ramadan yi ñuy def nii nga xam ne li ci ne ci tiyaaba ak yiw tey fa ko Serigne Souhaïbou bu génnee ci biir xam-xam ba tabbal ko ci biir téere yi nit ñi di ko jàng buñ ko xamutoon fan la ñuy jëlee lu mel noonu kon day mel ni tiyaaba ak yiw wudul dak woowu Serigne Souhaïbou bu faggul nu julli goo xam ne boo ko defee ñu jéggal say bakkaar boo ko defee ñu ful say tiyaaba boo ko defee nangam Serigne Souhaïbou bu andil nu loolu di ci naafila te xam nga ne naafila dafa am solo yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab jaam du dañ ci dama jege ñu ci ay naafil ba mujj ma nekk nopp ya muy déggee nekk bët ya muy xoole nekk lammi ñoo waxe nekk tànk ya muy dox moo tax gis nga ne tey ji weeru koor ñaata tiyaaba ñaata yiw boo demee tey ba ci biir njariñ yoo xam ne nit da koy léemoo bés yu rafet yi nit ki ni muy mën a fexe ba buy ànd ak soxnaam li mu war a wax boo amee gone mu feeñ door a juddu lañ koy ñaanal bu soxna si nekkee ci biiru doom ji nekkee ci biiru way juram yooyu muslaay yépp Serigne Souhaïbou bu bind ay njariñ bàyyi ko fi kon la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon doomu aadama bu fi bàyyi ko jëfam yépp day dog ba mu des ñett muy benn bi mooy doom ju baax ju koy ñaanal ba ca topp mooy téere bu mu bind nit ñi di ko jariñoo wala jëf ju baax ju mu def sadaqatun jaariya mel ni bënn ab teen te ñett yi yëpp am na ci Serigne Souhaïbou Mbacké ñett yi yëpp am na ci yàlla may na ko jaboot macha allah gu baax gu koy fàttaliku waaye may na ko it mu bind loo xam ne mi ngi fi des te kenn mënta tudd téeréb yàlla bi ci àdduna te tuddoo Serigne Souhaïbou kon gis nañ ne daal jigéen ñi wax dëgg yàlla am nañu roy teef bu ñu dara fabbi man ngay liggéey mais liggéey bi bu mu yàq sa pas-pas man ngay liggéey waaye liggéey bi bu mu yàq sa wërteef sa diggante ak sa borom kër man ngay liggéey it waaye liggéey bi bu mu yàq ci wërteef yi la war ndax yooyu lislaam la ko digal gàll la ko nga di ko def lu war la li ko def it lu jaadu la ndax adduna lépp lu way am ci adduna surtout jigéen investissement bi gën ci jigéen mooy doom ju baax doom ju baax nag mooy doom ju jub ju tege ci siratul mustaqim ju nekk ab jullit nekk ab taalibi loolu mooy doom ju baax kon bu benn jigéen nu ngoo doon yoon wi niy jaar ngir gàllankoor doxinu diine wala gàllankoor doxinu adduna jigéen société mënta jag te jigéen bokku ci diine mënta jag te jigéen bokku ci ndax ci jigéen Sayyidina Xadija wax naa la ko léegi kon jigéen am na ay pouvoir yu rëy dara mënta dem te bokku ci kon nag surtout nag jigéen ju dëkk Tuuba wala jigéen ju nekk ab taalibe moom yow modèle nga yow royteef nga ci képp koo jëflanteel ci jikko ju rafet
ci jub ci baax ci dëgg ci melokaan wu jag dafay war ci ndax tey boo la tuddee rek ne la soxna jaara kon amatoo bari na ñu ne ci mbaar mi tey ci ati zahir ñoo mag soxna jaara ci ati zahir ndax nee naa la fanweeri at ak ñett la soxna jaara dund kon gis nga liggéey bi ni mu barkeele fi ci àdduna yàgg kon nag noo ngi leen di jaajëfal ginnaaw bis bi ñi ko bokk dafa bari te ñi ko taxawi it bari waaye soxna maam say noo ngi lay sant noo ngi lay ñaanal ñoo ngi lay encourager ci lii nga nekk mooy rek nekk ci xam fi nga war a teg si tànk ndax yow seddu nga ba nopp cër bi nga seddu adduna mënu la koo jox kon nag looy def ak baax la ak bëgg a dimbali aw nit ndax defe naa Serigne Souhaïbou moo jur sa baay Cheikh Awa Balla moo jur sa ndey Cerno la seq ak Serigne Touba doy na ci ak baax doy na ci ab cër doy na ci am ndam te damay wax ne nit moom daraja ju mën a am bokk ci Serigne Touba gën a kawe lépp mooy cër boo xam ne du dakk kon boo ko defee déggoog say bopp déggoog say dëkkandoo déggoog sa bokki jigéen bañ doyloo la nga doyloo leen ñu mën a jël yenn responsabilité rek sa loxo yow jikko jooju rek a war a nekk ci yow mbakk baax rek a war a nekk ci yow te loolu moo nekk ci yow man ànd nañ dem makk 2018 maa ngi yow noo bokkoon nekk makkatal mukarram waaye nit bala nga koo gën a xam ngeen ànd tukki soxna maam say ci yaatu bi ci baax bi ci jàmm ji ree rek ak ci woyof bi képp ku mu gis baax la lay won te daqantiwul nag ak fullaam ci boppam ak xam boppam loolu man ànd nañ Madinatu Munawwara xam naa te dëkk bi fi laa juddoo man Tuubaa laa juddoo te samay nopp taxagul te am naa ay gët xam naa li xew ci lu baree bari waaye kenn yëbu ko ci aw doxaliinam kenn man yëguma ko bokk xawuma ko tey nit ki mënta seere lu mu xamul mënta wax lu mu xamul ci nit way juróom fonk na ko ay bokkam yi mbokkal way juróom it fonk nañ ko waa dëkk bi fonk nañ ko kon yal na yàlla yokk say ndam yal na la yàlla gën a jàppale yal na la yàlla gën a dëgëre yéen ñi ànd ak moom it ngeen gën koo jàppale te nit kuy ànd ak nit doo ko wor wax ca kaw wax ca suuf baaxul nit day dëgg am na baat bu nit ñi xewal du baatul dara mooy ku ma jox ma lekk waaye ku ma neex lay àndal ab nafiq a koy wax nit ki la nga ko wax ba mu jox la waroo koo wor loolu du waxi dara ku ma jox ma lekk waaye bu ma fa jógee ànd ak ku ma neex du waxi dara as gor yow da ngaa jaay sa bopp da ngaa tayle sa bopp kon jaay sa personnalité ak sa dignité loolu kenn du ko def as gor day xam la muy def koo tëjul ci biirub nekk wala mu doyloo la wax naa ko barki dem menn mbokk moo xam ne dañu ko fal ma dem këram ma ne ko damay waxtaan ak yow taalibe Sëñ Tuubaa gis nga luñ la jox am na ñu ko yoroon mu jóge ci seeni loxo ñëw ci say loxo lan nga war a def mooy kiñ fal mu am confiance ba jël yëfam dénk la bu ko wor loolu nag nit ku dëggu moo ko moom te adduna bi fu ne nga bëgg faa ŋarale rek fu ne nga bëgg faa tegu tànk mënta nekk nit mënta boole war mbaam war gëléem mënuñoo ànd te gis nga nit bu doon ab bandi sax bandi dafa war a doon bandi bu soxot boo xam ne ku muy agressé bu la jàppee du échec looy nekk da nga naan ca fan ñu xam ne da nga ne ca fan man de bi ma nee Sëñ Tuubaa képp kenn mënumaa dëpp kenn mënumaa détourné kenn mënumaa xupp kenn mënumaa napp ndax dama ne loolu fi laa jëm waaye nit it bu amee engagement jëm ci dara da koy fonk réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ku xam luy defar na nga ca nekk ku mën a wax lu baax na nga koy wax te dolli worma ji suñ diggante ak kilifa yi jox leen worma yéen moom yàlla moo tànn kilifa moo jiital kilifa pouvoir temporel ak spirituel noo yàgg ànd ci adduna waaye kilifa yemu ci ndax tey loo am ndomb ak tànk man bu ma la dee nuyu du ma simi sama mbaxam nii du ma la sukkal du ma la jox addiye mën naa laa saafante ak yow nag nuyu la nuyu bu dëgër taf la ci sama bopp waaye bu nee diw sëtub sëñ bee la ngay jëkk a def mooy dindi sa mbaxana di lamb sa poos ci addiye joo koy jox ku yàlla wormaal da nga koy wormaal lu yàlla wormaal lu am solo la te xamuñu ne jëmmi kilifa diine yi ku mu neex ku mu naqari liñ naan ñoo téye réew mi waaye ñoo téye réew mi ñoo téye adduna ndax ñoom la nit ñi gëm ñoom lañ jox seen bopp ñoom lañ yaakaar te duñ xàcc duñ dellu ginnaaw kon ku ñu leen fonkal nu fonk la ku ñu leen jàppal ñu jàppal la ku leen bëgg a bëcc ngéele doyal leen ginnaaw it mënoo lijjantee ko wax
bañ teg la fenn ndax ñun dañoo jaayante ak ñoom te duñu dellu ginnaaw kon nañ dolli warma ji suñu digganteeg kilifa yi nañu dolli warma ji suñu digganteeg kilifa yi loolu yàqul dara am réew waxi kese yàqu ko defaru ko jëf moo koy defar sëñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man maa garanté ku bàyyi werante ne maa lay tabbal àjjana weranteeg biddanti nag sëñ bi daana wax ne ku koy def xaw ma ñi wut yàlla ñi wut adduna waaye ñi wut yàlla raw nañu kon nañ góorgóorlu ci taxawaay yi te dolli teggi ni dolli yar bi te nekk nit ñu dëggu ñu dal noo ngi siyaare bax yaaram noo ngi leen di tuubal Cheikh Abdoulaye noo ngi leen di siyaare jërëjëf Balla Seye noo ngi siyaare Cheikh Moustapha Mbacké moom Cheikh Ahmadou Mbacké Chouaïb noo ngi lay siyaare Mbacké di la jaajëfal di la jox sa wàccuwaay ni ko sëñ Ali doon waxee léegi sëñ Modou dama dem Espagne Madrid daje fa ak sëriñ Ahmadou Mbacké Chouaïb waaw sëñ Abo moom sëriñ Sidi moom it noo ngi koy nuyu bu baax moom Cheikh Abdou Lahad bi ma dajeeg sëñ Ahmadou Mbacké Chouaïb bu Madrid ci kër sëñ Touba yi maa ngi dal ci résidence bi taxaloog hôtel bi ci boulevard Nelson Mandela ma ne ma am montre bu baax bu ma bëggoon a jënd bu cher fekk jox nañ ma addiye waaye sama fit dalut ma ne naa dem yët ko sëñ Ahmadou Mbacké ca hôtel ma ñëw keroog sëñ bi mboq ma wax ak man ci sëñ Maxtaar ndeysaan na ma yow sama alal ga ma jox enveloppe bi addiye ji ma jox ko sëñ Ahmadou Mbacké Chouaïb génn ci buntu bi benn waaye ngàbbu ab saak tolloog man ci buntu hôtel bi yëkkati montre boobu ma bëggoon a jënd jox ma yëmu ca ma dellu ci hôtel bi fi ma dal ñu bind ab lettre def ci xurratu aynin jël addiye ji toll ne dama joxoon sëñ bi duubalte ko andil ma ko na ma waa daayira bi ñoo la siyaare waate addiye ji am na montre ba am addiye ñaari yoon te jox naa sëriñ bi addiye moo tax sëñ Ahmadou Mbacké Chouaïb bu mat naa ñaanal yàlla yàggal ko fi yàlla yéeral ko ci kenn yi téye l'islam téye yoonu murid ci la bokk yàlla na ko yàlla fayal noo ngi siyaare kilifa yëpp si Abdoulaye Saddaga noo ngi lay nuyu bu baax sama baay bee moom day sama baay bi sama boy Moustapha Messere sama baay nag moom ndax moo ko sama baay bokk baay waaye maay magam nag ndax sama baay waaye mooy sama leen may kalaamee moom bari na te mbokk day sot nun dañ day naar Égypte lañ jóge ñëw fii naar doo laal mbokkam fi ne Moustapha bu tooñee dama koy négocier waaye mënu ma ko beddi ndax sa mbokk wala ko magam mooy sama soxna kon baye boo ñu ma ciy bàyyi waale tuuti xel rek xam naa li ma pànke ci waxtaan wi la pànke ci lim nekk waaye dafa am ku ma mas a woo ci ministère yi laaj ma la ma waaw Moustapha Missiré loo leen bokk ma ne ko loo bëgg a wax ba noppi bala ma la ko leeral Moustapha lu mu defati man Moustapha de dama koo jàppale ma ne ko waaw ku baax la nag ku dëggu la lu mu la wax maanaam bu weexee weex na rek bu ñuulee ñuul na loolu nag mooy dëgg koo àndal del ànd naa ma ak yow koo àndalut ne ko ànduma ak yow waaye yow laa àndal te àndoog moom dara àdduna jëru di wari bureau di neexale nit te du dëgg ci yow dara jëru loolu asgor moomu ko dara tam nungul loolu kon maa ngi nuyu bokk yi di nuyu sëñ Cheikh Abdou Mbacké moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moom it di ko ñaanal yàlla yàggal ko wéral ko muy sunu xarit bi sunu sëriñ bi sunu kilifa soxna maam say jërëjëf ñoo ngi jégglu lu def ci waxtaan wi ngeen jéggal na ko sëñ Modou nuyul nu communicateur yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu